waaw baax na jigéen baax na yéen a ko kaas. voilà mi ngi noonu voilà même xam-xam même diplôme sama même jigéen la salaire. sama sœur la donc je trouve en tout cas le débat très intéressant ak questions yi nga xamante ni avec beaucoup de précision mais man xëy na la ma bëggoon a xam mooy madame le ministre est-ce que tamit ca li nga nekk sumb ko dana yomb parce que xam nañu ni que très souvent voilà di nga amal yenn ci ay déclarations yi nga xamante ni ça va peut-être à l'encontre disons des intérêts de l'État su ma ko waxee mooy gis nañ la plupart des déclarations nga xam da nga ko jagleel njiitu réew mi xëy na kàddu gi du neex trop mais est-ce que loolu tamit mën na faciliter ci li nga nekk d'autant plus que yow da nga nekk ci rôle bi nga xamante ni da nga bëgg a am une autonomisation bi nga xamante ni jeunes yi dañ ko am pour mën a demal seen bopp mais est-ce que loolu mën na yomb parce que gis nañ que la plupart du temps yenn ci ay kàddu yi nga xamante ni da nga koy yëkkati day xaw a dëgër wala sax mu xaw a ñagas jëmale ko ci pouvoir central bi rawatina njiitu réew mi. bon sunu président la ñun ñëpp. déjà donc ñun ñëpp lay déglu mais man du ma yëkkati kàddu bu ñagas. dinaa wax sama xalaat. mais man sama wax dafa rafet. d'ailleurs tax na am na ku may wax ne ma toi tu ne fais pas le buzz parce que doo wax ñu bëgg nga wax ko man sama wax dafay yiw. dafay teggine mais nag day nekk dëgg. man dama wax président Macky Sall ne ko. am naa pexe ci emploi des jeunes dama ko gëm. te dama xam ne mën naa ci dara. c'est pas parce que je ne suis pas à l'APR que loolu waru ko déglu. mais tu as l'impression que ni dégluwuñu la. parce que njiitulee dégluwuñu ma mooy 2016 fii laa toog quartier général wax ci uniforme yi ma ne président jëlal décret. nga wax ne képp kuy élève Sénégal da nga war a sol uniforme. pour au moins ñu ñëwal kenn ku nekk ñetti uniforme. te loolu dina mais mën a nous avons au moins 4 millions à 5 millions d'élèves. jeunes élèves. déjà 3 fois 4 yooyu ñaata uniforme la. ay tailleur ñoo koy ñëw ay jigéen ñoo ciy ñëw ma ni Korité ak Tabaski dinañ indi au moins 5 millions d'habits pour tout tànk yi di ñaani ndewenal te Inde lay jóge ak Chine kon nañu sampal xale yi ay société fii ci Diamniadio waxuma yi ñu jox chinois yi de ñu jël suñu doom yi di leen ñawloo di leen fay ay 60 000 francs ba pare jël ko di ko jaay ay États-Unis ak feneen donc à moindre coût d'investissement te ñun duñu am le ratio loolu taxul ma ñëw fi tey mais pour ñu ubbi woon ko pour de jeunes Sénégalais am liggéey fii laa ko waxee 2016 le président vient d'en parler bërki démb à Diamniadio qu'est-ce qui empêchait que ngoone mu ngi blablaté mais naa ko dégg mu wax wala naa ko yebalal nit mu wax ak kooku ñu jël xalaatam xalaat puso bu réer la ñëpp a koy forde mais surtout ko engagé moi je suis engagée pour mon pays je ne fais que réfléchir dama wax fii ne bourse familiale yi ñuy joxe nañ ko jël parce que même réewu nasaraan yi suñ lay jox ndimbal ñu tudde woon ko RMI en son temps yéen ñi def France xam ngeen ci dara dañ la naan demal hôpital bu la gën a jege nga passé li ñuy génnee ci machine bi pour au moins sa ñàkk génn nga doog a jot li ñu lay jox ndax sarax baaxul ci doomu aadama dafay ñàkkaloo jom nit ku am doole nit ku wér ki ko yelloo taxul ñuy wax mais ki wér loolu dafay tax nga ñàkk jom j'ai dit donc loolu ñu nar a jël di ko joxe mu nekk ay milliards aujourd'hui on a plus de 40 milliards pour bourse familiale nañ jël sur les 10 région bu nekk ñu ubbi fa une fabrique c'est-à-dire une petite usine su tekkee ne dañu renforcer waa Ngaye baax na pour ñu dafa def seen der wutal leen machine yi jafe su dee dañu dem ba Tamba ñu def fa usine buy def bois menuiserie baax na su dee dañu dem ba Casamance jël fruits yi def confiserie def confiture def marmelade def jus baax na su dee da nga dem diggante Bargny ak Tëngéej ak Joal produit halieutique nga def transformation baax na su dee da nga dem ci dëkkaan yi def araw ak leneen baax na soo defee confection baax na mais état ubbi ko ci turam moom état jël ci benn bu nekk ay jeunes mais l'état va se désengager petit à petit au profit de ces jeunes parce que sénégalais mënagul a entreprendre xamaguñu naka la ñuy entreprendre dañ tàmm bureau dañ leen ci yar nasaraan bi muy formater seen bopp pour tëral colonisation daf leen yar ci diplôme ak bureau parce que loolu mooy nasaxal société ça veut dire qu'on n'entreprend pas doo dunde sa xel doo dunde sa xalaat doo dunde sa mën-mën ma ne loolu ku ko bëgg a dindi nag état mooy samp bu sampee nit ñi dugg su nit ñi dugg l'état se désengage j'avais même dit nañ jël militaire yi ñu doon directeurs yi ak secrétaires généraux yi pourquoi on n'écoute pas madame la ministre man nag to be honest bi ma xamee